asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku nekk nag ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ñu dikkat yi nag seen ayu bés yi maanaam xew-xewu semaine bii dañuy dugg nag ci quotidien ñi fekk fa candidature déclarée à la présidentielle le 25 février muy kan muy Aly Ngouille Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ci gouvernement Macky Sall tey jii mën nañ ne jàpp ne mi ngi koy xeex bu baax a baax waaw. en tout cas comme ni ñu koy waxee souvent mooy que ni politique daal. pour nga nekk si il faut que nga ñeme affaire u jinne il faut que nga ñeme tamit affaire u defante. dëgg la parce que ku xam Aly Ngouille xam ni bokkoon na si ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale le président Macky Sall. tey bu demee ba fal parti boppam. politique daal mi ngi noonu. waaw mi ngi noonu ci loolu nag la ñuy ñëwaat ba tey ndax moom mi bokkoon ci Macky Sall tey jii mën nañ ne moo koy xeex ndax mi ngi def ay déclaration yoo xam ne dafa yéeme mi ngi naan en 2012. taux de chômage bi mi ngi nekkoon ci 12% tey jii ñu ngi ci 2023 affaire bi yegg sa 23% loolu ça veut dire que mi ngi loqati mbóot yi nekk ci gouvernement bi. loolu mooy wane ni ngor daal amatul. parce que bu ngeen ànd ak nit ngeen di liggéey. ngeen dem ba jamono nga ber sa daaru bopp. nga commencé di ko xalab yaakaar naa ni daal képp kuy dugg ci politique war nga tiit. dëgg la war nga tiit de ndax moom Aly Ngouille Ndiaye nee na moom dafa faree ci jigéen ñi bu baax a baax nee na jigéen ñi daal. moom lañ fas yéene jàppale loolu la Ngouille Ndiaye wax. soxna Indu loolu daal damay jàppale kàddu ku bëgg a jël réew mi la ki réew mi la rek. kase gis nga politique Sénégal mi ngi noonu ma dugg ci turbine ndeysaan waxati inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci génnum àdduna Momy Seck ndeysaan kii di borom këram di Bougane Gueye Dany mi ngi amaloon waxtaan bu yaatu ak kii di ministre Amadou Ba feebar bii di cancer mën nañ ne moo ko yóbbu yàlla na ko yàlla yërëm encore une fois. Bougane Gueye nag mi ngi siy waxtaan bu am solo ak premier ministre bi nee na leen naam yéen a nekk ci bopp réew mi mais ñu ngi leen di ñaan de kii dese bu bari bi mu wàññeeku bu baax donte lépp mënta neex. waa soxna Indu cancer kañ la commencé am Sénégal. yàgg na est-ce que dañuy bàyyi ba soxna moom i jóge fi rek ñu commencé di ko wax. ñaata nit ñoo génn àdduna ndax cancer. ñaata nit ñoo tëdd ci hôpital yi tey seen dee la ñuy xaar. mais deeneen bu yàgg ndax amuñu lu ñu fajoo. mais nan la ñuy bàyyi xam nga ni moom yi bu fekkoon ne xaalis moo koy faj du génn àdduna. magam am na ko. yaayam am na ko. borom këram am na ko. kon lépp loo xam ne ngal la dañ koy xeex. nan ko teel xeex mais duñu bàyyi ba jëyee am rek ñu doog ci wax. waaw Sénégal ñun loolu la ñuy jooy saa su ne ñoom duñu jóg ba jóg jotee dañuy bàyyi ba mbir am wala jëye am. ñu doog a jóg te fa ñuy waxee fa lañ cay paree du ci amaat benn suivi cancer ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nekk ci bopp réew mi yéen ñi nekk suñuy njiit ñu ngi leen di ñaan ngeen def ci saafara bu baax a baax. kon ni beneen mbir tamit maa ngi ko siy dégg. parce que ñu bari yëg nañ ni Adamo moo joxe information que soxna moom yi cancer moo ko fiy jëlee. waaw Adamo. mais bi mu ko waxee bari nañu ko si ŋàññi ñu génn di ko yàq lu mel ni xeme. mais dama jàpp ni. deful lu ñaaw quoi parce que tamit cancer du feebar boo xam ne feebaru gàcce la. dëgg du feebaru gàcce ku génnagul ci dex sax nee nañ waroo reetaan ko lapp dañuy ñaan yàlla suñu borom rek ña ko am yàlla muccal leen ña ko amul tamit ñu bàyyi xel bu baax dem defi seen vaccin bu baax xool seen saytu seen yaram. ma duggati tey ci Libération fekk fa benn scandale la maanaam drame ba amoon fële sa Derklé yëf yi jéeja juróon ci juróom-ñett doomu aadama yu faatu. tey jii affaire gaz boobu ñuy wax gisaan nañ ci ay yu doy waar daal waaw ndax ñu ngi naan gaz yi ba tey mu ngi am ay explosion ci yenn kër yi loolu lan moo ci sa xalaat deer waaw ma jàpp ni rek tey bari na jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci waañ yi ñu jël ci seen ay matukaay parce que tamit dafa nekk mbir yoo xam ne je pense que ni lu naturel la day ñëw souvent mën nañ koy xeex mais dama jàpp ni souvent da ngay dégg benn mbir bu amee ñu naan lépp ak Macky Sall la lépp ak Sonko la mais est-ce que loolu président mën na ci dara. dëgg la yaakaar naa ni tamit dafa am yoo xam ne ñun ñoo war a jël suñuy matukaay mais pas état bi. dëgg la loolu la wolof Njaay di wax sax naan yàqamti su la taxee wal kii war signal nee na loo amati lay tay lay jar kon nañu fàggandiku bu baax a baax ci kër yi ñu jigéen ñiy togg nañuy sóoraaleel bu baax gaz yi ndax yaakaar naa jëyee su amee doo ci mucc say waa ko duñ ci mucc yàlla na ko fi suñu borom yamale ma dugg Walf Quotidien fekk fa benn procès boo xam ne Ousmane Sonko la ñuy wax. loolu du yomb Sonko. en tout cas yaakaar naa ne Sonko. waaw lëmbe na réew. lëmbe na ko. li xale yi naan Sonko namm nan la. moo taxit dëgg gaañu namm nan ko en tout cas daal lëmbe na réew mi. yaakaar naa bari na ci revue de titre yoo xam ne. tey boo tijji yaa ngi fay fekk le président Ousmane Sonko ak candidature bi nga xamante ni ñoo ngi wax naan
dina jàll ak du jàll. du jàll. waaw ñi nga xamante ne nag ñooy waa Pastef ins bi ñu ngi jumelé mais nanu xam ne tamit yaakaar naa Sénégal am na loi du ma ni le président Ousmane Sonko du jàll waaye tamit du ma ni dina jàll. ah loolu la wolof dinaay naan lu réer si juddu feeñ si jikko wolof Njaay loolu da koy wax saa su ne ndax Ousmane Sonko yaakaaroon naa ne yaakaar tasoon na ba kenn xamatul woon ne ba xam dina bokkam déet ñu xëy rek ñu ne Ousmane Sonko day bokk. mais soxna Indu ba léegi dara leeragul de. waa leeragul mais waa Sonko ñu ngi naan Sonko xam nga rek waa Pastef dëgg la gis nga loolu la daal la ba tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci l'observateur ba tey si Ousmane Sonko bi lay wax ba tey nee nañu waa Pastef ñu ngi bëgg a am yaakaar une victoire à contagieuse maanaam victoire buy jege si daal la ñuy am. mais parfois tamit yaakaar naa ni nit mën ngay dem bay am yaakaar gi tas. dëgg la yaakaar naa ni président Macky Sall bu fekkee moom moo doon combat Ousmane Sonko combat yi mu combat yépp mën naa ne da ko si gagné. parce que tey Ousmane Sonko ku ko waxoon ni que. Macky Sall dina la tëj ñetti fan. waaw dëkk bi du tàkk du ko gëm. doy na waar waaye tamit mën nañu am yaakaar que ni le président Ousmane Sonko dina bokk si élection yi ñu jëmal. dëgg la yaakaar a yóbbu ma ñëw nag si benn drame bu xew fële sa port de Dakar. benn explosion bu am bu rey ñaari chinois waaw mi ngi xewee fële ca port bu Dakar waaw ma dugg ba tey ci lii quotidien Serigne Mboup mi nekk candidat ci élection présidentielle yi le 25 février moom mi ngi wax ba tey nee na 39 ministres nee na du dëgg du yoon maanaam Macky Sall 39 ministres yi mu tabb nee na tegu ko fenn Serigne Mboup bay wax de lan moo ci sa xalaat. jàpp ni Macky Sall bu falee ñu liggéey moo tax ñu fal leen. gis nga Macky Sall li mu war a def ma ngi koy def. mais ñi mu fal est-ce que ñu ngi liggéey. looloo jaaxal ñëpp. réew mi bari na coow réew mi bari na tamit ñu naan fii doxul fii mi ngi dox fii doxul est-ce que président Macky Sall mën na lijjanti lépp parce que laaj bu samp la rek yaakaar naa mbokki internet yi ñuy seetaan dinañu si tontu si commentaire yi. waaw loolu la wolof Njaay naan bokk ci coow li xam li waral coow li moo ko gën xam nga gars yi rek dañuy yaa ma gën a xam dañuy tëlaxu di dem rek xam nga nguur moom dafa neex kenn ku nekk soo toogee sa bopp nga toogal moo tax jamono ji kenn ku nekk ngay jóg di wax gauche à droite yëf yi daal mi ngi noonu ma dugg ba tey si témoin mën nañ ne coup de théâtre la xew fële sa Ziguinchor affaire Ousmane Sonko bi la ñuy wax ba tey kii di juge bi di Sabassi Faye moom daal mooy wax ci élection électorale yi nee nañ Sonko mën na nekk ci kii bi ci liste bi waaw ba tey daal ci loolu la ñuy wax. en tout cas Sonko mën na nekk ci liste bi ak Sonko mënul nekk ci liste bi bari na coow jamono ji ñuy wax ak yéen. waaw journal yëpp sax moom lañ xëyee. dafa nekk loo xam ne actualité la. mais dafa mel ni Sénégal yi tamit bëgg nañu Sonko bokk. bu baax. bëgg nañ ko xaw ma lan moo nekk ci suufaay bëgg nañ ko. doy na waa daal kon dañ koy tëjee sport ñu wax ci CAN 2024 bi. bi xewee fële ca Côte d'Ivoire. nee nañ Sénégal mën na dajeel ku ci mel ni Cameroun. est-ce que maa ngi dégg tamit mat sama Cameroun boobu est-ce que reporté wuñ ko ba jëmmi jamono. ba jëmmi jamono. en tout cas am na tuuti problème yu ci am. waaw tudd nañ ci Gambie sax ba Guinée. waaw nekk na match yoo xam ne tamit match derby la. parce que yaakaar naa ni pays frontaliers yi nga xamante ni ñoom nañu dendal suñu dëkkandoo yi. ñoom nañu war a dajal. mu nekk ay match yoo xam ni. match yu neex lay doon match soog lay doon mais daal. yu mucc ayib. yaakaar naa ni tiituñu daal ci suñu gaynde yi. parce que dañu am combat boo xam ne combat soog la. muy diggante Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Ama Baldé loolu dina mel ni cokk sa ba. Pape Sarr nee na Pape Sarr bu Pikine nee na. waaw mayuñu biir Pikine képp ku fi sol yére boo xam ne Modou Lo moo ci nekk. waaw loolu doy na waar de mbokk internet yi. mu nekk làmb yoo xam ne jamono ji ay làmb soxla bokk na ci Ada Fass mi nga xamante ni jóge na barki dem ba ci digganteem ak Zos daal di duggaat ci guy gi. waaw. bari na amateur yu ne day yàq làmb parce que du combat Ada Fass dañ koy tëbal. mu nekk ay combat yoo xam ne ay combat yu neex la yu ñu war a amal ci saison bi nga xamante ni moom nañu jëm bokk na ci Tapha Tine Bombardier. Laurent Ndiago mi nga xamante ni war na bëri MMA ak Tapha Tine. ñu dégg ñu ni seen ay passeport dañ ko téye ba mënuñu dem fële nga xamante ni fa nañu war a jongante. mu nekk ay combat yoo xam ne combat de choc la soxna Indu leen nañu indi loon mbokk internet yi. waaw combat de choc la foofu la ñuy tëjee yéen ndax waa Pikine nee nañ ñoom Ama Baldé dina jël roi des arènes. kon ci loolu nag la ñuy fas yéenee tëjee dem ba beneen yoon